mu ngi noonu waxal ak moom. allo. allo. waa kii du jaaga yow. jaaga waay. te duma la wax dara dama bëgg a boole àdduna duma la wax dara. non boole ma la àdduna de c'est xam ni problème dama laa woy bu rëy. te woy bi daa war a génn. dama war a ñëw sa kër tegal la ko. ba pare indaale la sa suukaru koor parce que mujjee ma la indi sa suukaru koor. wallaay baal Yaasin tey duma la saaga. tey dama saaga. dama saaga fii. duma la saaga maman mais maman nangu naa duma la saaga. ci loo nekk sekk naka affaire yi. maa ngi sant yàlla mais woy naa la de. waaw baax na boo ñëwee ma teral la am ci benn problème incha allah. ñaar nga jox waxul la xaritu yonent bi de waxul la xaritu yonent bi de Bambaali waxu ko xaritu yonent bi. non non déedéet moom dafa am beneen woy boo xamante ne dama koy spécialement yonent bi laa ko woy te boobu moom. dama lay woy yow. foofu da nga ko mën a jaaree encaissé non dama koy woy tibbee xolal ci maam yeeg fu ne laay laal bu boobaa. incha allah. mais wuy ma. dama ko woyee ma teral la. waa ñaata nga jox. ñaata laa lay jox. waaw. yonent bi soo ko ma may la ma jox la 1 moom. loolu leer na ma. jox ma lan. te dama lay avance 1 nga téyegum. da nga may avance 1 ma téyegum. maa est-ce que xam nga ne man gis nga boo ma gis nga nag kaa ma wala benn affaire de gis nga boo ma joxul sama 1 million. plateau laa jëm télé plateau télé. mais nag tey dama ñëw spécialement ñëwuma pour wax sama carrière mais damaa ñëw uniquement pour wax leen. ne daa da nga leen am ku amel bor dama naan dama amoon ku ma amee problème ñu ne ma kan du ma jaar ci tur bi nag dama naan leen mu may dégg leneen ko jox ma sama xaalis wala sinon dinañu dégg loolu laay wax carrément. non duñ fa yegg bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla incha allah rabbi duñ fa yegg yow koy wayal yonent bi rek moom may jox la 1 te 1 yi avance lay nekk de yéen 1 mu nekk top. damay avance 1 million. avance. mais son yonent bi kon boobu may woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam moom lañ bëgg. boobu moom dama la ciy woy damay. non soxlawul moom ngay woy ak yonent bi. non soxlawul nga may woy. boole kenn lu tax du ma la woy. yow koy woy ma sama xarit bi rek soxlawul nga may woy. moo yonent bi rek dama la ci woy. jaa soxlawul. ndeysaan ak baax. léegi yow comme que loolu rek nga bëgg amul benn problème loolu du ñu boole mais bon pour l'instant léegi lan nga wax ci woy bii nii ma la woy nii léegi da nga koy bàyyi mu nul noonu. ban woy man dégguma woy bi woy bii ma woy sama mag ji Wally Ballago Fatou Diagne. man sama yoon nekk sama mag de. sa yoon new ci Wally. man bokkuma ak yéen dara de man Diouf laa sant man bokkuma ak yéen dara. mais boo juree Wally jur ma man mii kay. man juruma Wally de. dama ko adopté. Girib. ay wax la bëgg ay wax la bëgg ay wax. yow Girib. yow ne woon nga kii ne da nga ko indi suukar.